ay ca doore ko tribune yéene kaay ma sampaw laaj te jëmale kon ci fichier électoral bi laaj baa ngoog de nee na y a-t-il des candidats qui ont puisé dans le fichier dam ne damay laaj dong nag ndax amul ay candidats yu yoroon fichier bi ba noppi jëfandikoo ko ngir mën a jàll ci parrainage bi lii rek tax nag ñu war a kon amalaat opération de contrôle bi maanaam saytu gi jëm ci parrainage yi nanu ko tëggaat laa la wax ndax nag bii wees baaxul benn yoon daraay sérieux amu ci Bougane Gueye Dany si le point actu nee na man rek doy naa ab misaal preuve laa ci ndax nag yéen waa gëm sa bopp boo leen bëggee dégg dëgg de conseil constitutionnel bi man su ñoo éliminé déedéet ndekete yoo nag benn informaticien bu direction générale des élections moo ñu éliminé laa la wax waa dama ne ani lan moo fi sérieux laa la wax ci ay élection présidentielle dama ni caaxaan baaxul Thierno Alassane Sall ci le quotidien yéene kaay nee na Karim Meïssa Wade xamal ne kon caaxaan baaxul ndax yaa gën a xam ne kon mënoo bokk ci élection présidentielle yi ndax ñaari nationalité nga yor laa la wax tas Thierno Alassane Sall ci l'enquête yéene kaay mu ngay attaqué Karim Meïssa Wade tribune yéene kaay ni ko waxal wax ji dama ne Thierno waxal wax ji Thierno Alassane Sall kay éliminé na kon Karim Meïssa Wade ci élection présidentielle yi ba pare nee na ko doo bokk ñaari nationalité nga yor Fatou Thiam ci l'évidence yéene kaay di ko dëggal nee na maa wax te maa war a wax te maa ko wax ku ko ñeme rek na ko weddi je persiste et je signe qu'il n'a jamais renoncé à sa nationalité française ndax nag ay privilèges Fatou Thiam moo engagé waa parti démocratique sénégalais noonu nee na bu doyul ma dolli yootul le peuple quotidien Fatou Thiam mooy wax de nee na Karim Meïssa Wade ci boppam du ma sa bàyyi nationalité française am ndax da koo amal njariñ déetuwaay Fatou Thiam nee na businessman la du ma sa renoncé si nationalité française am waa coalition Karim 2024 nee na ko bippe nga kon ko am crédit Fatou Thiam Thierno Alassane Sall dama ne yéen ñaar ñii de tey ngeen ni dégg loo xam ne nii boo leen déggatee turu Karim Meïssa Wade sax doo leen fa taxaw coalition Karim 2024 si le point actu le quotidien yéene kaay ñu nga sa naan yéen a soxor yéen a xeetu jalousie yi man gawma woon ne kon des na ci réewum Sénégal bëgg bës rek moo leen jàpp waaye Karim Meïssa Wade amul seen jot benn yoon coowal double nationalité bi dama ne faux débat la dajji leen beneen paquet ndax boobu wees na seet leen fu leen neex kës leen fu leen neex gàcc rek ngeen cey jëlee ndax Karim Meïssa Wade benn nationalité la muy sénégalaise renoncé na bu yàgg kon nationalité française CK 2024 ñooy wax de si l'indépendant yéene kaay ñu nga cay leeral laa la wax nee nañ Karim Meïssa Wade a accompli formellement aux exigences légales toutes les formalités nécessaires concernant sa renonciation à la nationalité française waa coalition Karim 2024 ñooy ni xamle nee nañu lii lañu wax waaye yéen ay soxor la ak iñaan attaque yëpp gis nañu ko waaye bi yee boo ngeen waajal de dinañu dal seen kaw sabañ leen ko ba ngeen yëg ko ndax du fi jàlle benn yoon nag critique yéene kaay ne kon dina jàllam du jàll de waaye présidentiel bi la cay xeññeexul benn yoon coow la soo moyul dana bari lool nag critique yéene kaay mooy wax su bariwul ba noppi kay Walf Quotidien nee na boo leen bëggee dégg dëgg de jàppale ne kon candidature yu bari yu ñu gis jamono ji arrangé wul benn yoon waa Benno Bokk Yaakaar ak waa ex-Pastef Ibrahima Bakhoum analyste politique la nee na xel teey na de xel teey na dama ne mbaa duñu xaar nag ba ñu publier liste définitive bi ñenn nañu doog renoncé waa arc-en-ciel ëllëg ci biir nee nañu xel teey na kay kay xel teey na si tëggum élection yi yootu tribune yéene kaay ñoo nga cay jàmbade nee nañu lu ñu gis muy raam di ñëw dëppoowul ak ay élection inclusive transparente wala démocratique magees sulaas yéene kaay BRT bi jot nañu ko inauguré de kay El Hadji Ahmed Aïdara ci l'exclusif moom le maire de Guédiawaye nee na BRT bi de c'est un projet que nous saluons à sa juste valeur te bu leen fàtte mukk nag waa Guédiawaye ci recrutement bi ma laal l'observateur nee na tey la tey Sénégal Gambie 14h maa nga ca kaan ba match d'histoire la ko tuddee l'observateur ne bu ñu naagu benn yoon bu ñu naagoo rek la ñu daloon 2008 danañu dalaat maanaam Gambie dóoruñu tribune sport nee na ainsi démarre la reconquête du titre kon mu ngoog jëtëjë seeni ka jaa ngi jëf